ndiku conseil bu ndaw boo xam ne war nga ko mën a jox sa sœur. muy Ndeye Ndiaye Banaya. donc nekk koo xam ne mu ngi bay waaram ci aar bi. ku nekk xam na ni Ndeye Ndiaye Banaya fecc la xam fecc la mën et puis lépp lu mu am moom ci fecc la ko jëlee. tey est-ce que wax yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax jëmee ko ci moom muy metti ci xolam war na mën a tax mu ne day arrêté fecc bi pause ba ci kanam te loolu ci lay gagné vie am. waaw loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a wax. parce que Ndeye Ndiaye Banaya sama mbokk la. ndeysaan. sama mbokk la bambara la may bambara dumb yàlla sant muy bambara. Ndeye Ndiaye Banaya dama ñëw ba seen biir kër ay ñoom Fandoy ñoom naa Banaya ñoom Abi Banaya wi aw mbooy kaaw dem ba kër papaam bu ndaw Mbuur. d'accord. foo xam ne bu nee la toogal doo toog wax na ko de. kooku rakk papaam la moo am foofu kër Kora lay jouer Europe. mais xam nga rek askanu ngéwël nga judd ci kër gu mag te bañkat la. imagine li ma la wax ñaari jigéen yoo xam ne tey génn nañ man ndax moom milieu showbiz la nekk. di fecc di ci dégg lu nekk ñii naan ay daa vulgaire daa def lii ba pare reconnaître erreur taxaw Sénégal monde entier yëpp réseaux sociaux ne leen maa juumoon baal leen ma. comme man ni ma génnoon ne lii laa doon dundatuma ko. loolu koo xam ni dafa am ngëm-ngëm moo taxaw wax ko mais am na droit mu gis tey foo xam ni intérêt nekk na fa mu dem. si. man Wally bu ma woowoon ne ma kaay raxas suñu duusi kër. dama koy raxas. parce que. nekk mbindaanu kër Wally rek yow da ngay am classe. kër Wally rek laay fobeere. waaw. ndox ak eau de javel bi di saf ngay wis karo yi rek doo fuuy. yow morso bi sax boo ko tegee sa tànk da ngay gën a fan sa bopp xam ni karo faramareen bi ngay fobeere. bu la Sidi Diop woowoon pour nga fomp ay seen karo kër nag. déggoo ma. waaw Wally bu ma woowoon ma fomp ci karo. ma ne bu la Sidi Diop woowoon pour nga fomp karo këram nag. voilà yam de Ndeye Ndiaye Banaya sama mbokku bambara la déggoo li ma la wax xanaa. léegi la ma la laaj doo ca wax. toujours bàyyi ma waay. waa suba teel musique yëpp bàyyi nañ la xam nga lool. waay maa ngi nuyu Jamil borom nuuru laa kooku yaayam man la bëgg. maire bi. yaay Jamil borom nuuru laa yaayam man la bëgg. mais doo ko toggal mbaxalu mbaari la. maire bi xam lan la may wax. maire bi dama naan ko maman est-ce que du ma saan yow bu ma la yokkee naa saan bu ma la toppee. parce que barki yàlla daf may livré ay nuuru laa di ma ko may. yaay Jamil borom nuuru laa. Jamil ndeysaan daf may woo ne ma ndi ko est-ce que xam ngeen sama yaay yow rek la bëgg. bu lay woo man dama naan tiit naan sama yaay ku muy woo. mais kon jot na nag comme foofu la Wally toll jot na kon tey Wally woo la. lan. jot na Wally woo la. Wally bu ma woowoon ne ma ndi ko bàyyi TikTok bi del ñëw di fobeere kër gi. barki yàlla ma nangu. yow morceau bi déggoo li ma la wax serviette bi ngay fobeere boo dëggee rek naan nii rek nga xam ni biir kër Wally ngay liggéey doo fan sa bopp. mais man li ma jaaxal mooy tey da nga nangoo tontu ci sama benn question te sama beneen question bi nangoo cee tontu ndiku loolu pour lan la. man de fa laa yëpp. fee doo fa tarxis. la lu tax may tarxis. tey pourtant loolu proposition karo yo sax da mën nga fa tëdd di nelaw. mais fee tamit karo yi mën nga faa tëdd di nelaw. déggoo ma karo yee doo gis suuf du xajam du def dara. fee day xajam di am suuf fa laa yam